télé bii nga xamante ni mooy Fatal Azim tamit damay faral ne wax de nit ku nekk am nga loo moom waaye am nga loo bokk ak nit ñi télé bii di Fatal Azim nag moom kër maam Cheikh Mbaye da koo moom te bokkuñu ko kenn ba pare tamit ñu dippee ko ak xasidaam xasida Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye buy Fatal Azim nga jëlaat ko tudde ko jumtuwaay woo xamante ni si day fatxawaat nit ñi parce que lii lépp iftaa la mooy ak ubbee lay doon goo xamante ni maanaam lii xew si kër Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye njàngale maam Cheikh Mbaye xew-xewi kër maam Cheikh Mbaye maanaam lii jumtukaay bii daa nekk jumtukaay boo xamante ni si mooy jumtukaay bu officiel boo xamante ni si maanaam moom la kër maam Cheikh Mbaye moom yeneen jumtukaay nag bëri nañ maanaam parce que organe yi fi nekk yëpp si dëkk bi wala si réew bi bëri nañ organe bu si nekk maanaam sañ ngaa dikk jël image su kër maam Cheikh Mbaye waaye image bi nga xamante ni moom mooy bi nga xamante ni ñoo ko moomal suñu bopp mooy télé bi ñuy tuddee Fatal Azim te loolu tamit daa mat a fonk ndax li tax mu mat a fonk mooy day sécuriser sa liggéey xam ne jumtukaay bu nekk mën nañ faa jàllal say wax dagg fa lii yokk fa lii wala la sa war a génn lépp du sa war a génn waaye télé bii moom daa nekk télé boo xamante ni si lépp lu xew si kër Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye maam dana ko jël du sa yokk du sa wàññi kon loolu nekk na loo xamante ni si jumtukaay la bu am solo boo xamante ni si képp ku bokk si kër Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye war ngaa bàyyi xel maanaam télé bii ñuy tuddee maanaam Fatal Azim TV ndax jamono moo toll foofu noonu jamono moo toll si jumtukaay xarala yu bees yi jamono moo sa toll jamono nag bu indee dara da ngay fexe ba yow doo bokk sa pëccëxoo ba da ngay fexe ba am sa yëfi bopp sa yëf bopp yoo xamante da nga ko mën a contrôler sa yëf bopp yoo xamante ni maanaam daal da nga am confiance yi moom boo xamante ni si maanaam du yàq sa liggéey Fatal Azim TV moom maanaam taxawaay boobu man laa gis na am na ko si biir kër Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye boo tax moom jar a jàppale lool boo ko def leen ko war a jàppale ku am événement boo xamante ni si maanaam da nga sa yëngatu nga woo ko en même temps tamit ñu koy waxtaane en même temps tamit li nga xam ne koo laaj ci financièrement moom ñu jàppale leen si parce que tamit taxawal lu mel ni daay yombut benn matériel bi donc boo ko doon jënd xaalis bëri lay jar kon télé bu jara dooleel la télé bu jara bàyyi xel la waaye tamit télé bu jara ñaanal la ndax am na solo lool si kër gi boo xoolee événement gàmm yeeg conférence yi ni def si koor geeg bu ñuy waajal gàmm yi ni def yëpp maanaam moom mii moo koy jottali maanaam askan wi xutbay jumaa yi nga xam mooy xew si kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye tamit maanaam moom mii moo koy jottalee kon moom Fatal Azim moom kër maam Cheikh Mbaye la 100% kon tamit ñëpp nañ ko jàppale 100%